أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بكي جولدي بكي رومي سن خريط سن سوتيش أحمد تجاني الله تبارك الله مو ديكريك أكيين فسيني وقتاني في لينغا خمني خيوني جي رومي تي بكي باري لا تي سنو كدو ngir ñu wax ci walu l'islam ndax fekke bu niro ko wuté baxul té itam dafa melni réew mi shaytané duggal na ci loxom pour yaq ci point bu sensible képp ku di kilifa diiné wala nga am responsabilité ci diiné lu mu tuti tuti war nga bay sa lacc muy sas bi nga xamanteni amel nga ko diine te modi nga wax kaddu jam wax kaddu gey delu ci nit ñi tabarakallah ci lamiñu alquran ak sunna ndax senegal rewum julit la ay nit ñu baax fi nek nit ñoo xamne yalla leen ñor ak yonenti bi ak mag ñu baax ñi nga xamne ñoo ngank rewmi kon li jaadu moy man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bi lisani wa in lam yastati' fa bi qalbi wa dhalika adhafu al-iman amna lo xamne xewna ci rewmi te munkar la amna ci lu joge ci walu gouvernement bi am lu joge ci walu opposition bi waye bu ci nek rek li nga xamne moy waru garu nitu diine yi modi ñu waxtaan wax leen li nga xamanteni mom la ca yalla wax ku ci deglu pour jariñu ñu xamne koku yalla bëgg nako ku fatte ay noppam nak ñu xamne yalla nar ci mom leneen wal iyyazu billah mo melni xew xew bi nga xamne xewna ci digeunte ñaari doomi rewmi kenn ki am daraja lol kenn ki ñak daraja lol ndax yalla non la bindé aduna ndax iza waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatan rafi'a alakhira sah borom bi subhanahu wa ta'ala neena dana am ñu fa yëkëti ñu am daraja lol waye amna ñu fay wacce ñu ñak daraja lol aduna bi nak tabarakallah non la tudde darajay al-akhirah nak wute nak bu aduna ndax darajay al-akhirah ragal yalla koy waral darajay aduna nak mom alal la ak ndombal tank ak bokku ci fami bo xamanteni fami bu mak la lolou dana waral nit ki am fi daraja mu melni kon ñaar ñi joté bu fekke yamuñu daraja ñaaré ki amul daraja da fay melni mom mo togn don te mom lañu togn loolu la wolof di wax neew doole togn la wante itam leg leg ki neew doole togn ki ko upp daraja upp ko doole ngir ay intérêt personnel u bopam yo xamne tabarakallah mën na ko ca am te modi sanni tuuma nit ngir man ca ami alal yoy yep mën na am wante kom ñun ay julit lañu suñu dello ci alquran alquran daf ñuy wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun nga la way julit bi bul atté lo xamul dara da ngay bayyi ba xam ca dara so ca mëna wax waye lo xamul dara mom bu ci atté ndax ëlëk yowmal khiyam dañu laaj sa nopp dañu laaj sa bët dañu laaj sa xol dañu laaj sa cër té li ëpp nak luy duggal nit safara ëlëk mo di ma boyal lamiñam lu ko neex wax motax biñu tomalé suñu yaay Aïcha nga xamné benn plainte amul suñu yaay Aïcha
ak Safwan dañu and rek ci digg ndjolor dugg ci Madinatul Munawwara nafiq yeb ne dañ doon jalo ci ko xamne soxna yonent bi sallallahu alaihi wasallam wanti fofu la ng fay jange moy ndeke tuuma alalu gor la ka cior momuko ko deggnu tuumal ko rek c'est parce que daf di gor daf di borom jikko daf di borom diine ñaare wala muy borom daraje jo xamanteni ay nonam bëgg nañu ko wacce lolo tax ñu tuumal ko mag ñi nekkon tuuma alalu gor la ka cior momuko tuuma gi wër Madinatul Munawwar ba japp yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax yi bari ci mom ba mu muju yebal suñu yaay Aisha kër baayam ndax affaire yi dépassé nako yalla ne tek ndax yalla man yag na setan ci yu melni mais nak natou lay nek natou lay bo xamanteni waccion ni ci julit ni bi itam natou la bo xamné wacc ni ci rew mi donté gam gam le wuñu sonko ak yolantibi sallallahu alayhi wasallam ndax wax deug yalla daraje yi bokkuñu maqama yi bokkuñu jëf yi itam bokkuñu ndax suñu yaay Aisha demul won ci barabu tuma tabarakallahu demul won ak banexu bakana natu yalla la budal ci kawam bi lolu amé yalla ne tek mais tek kok natu ak setlu julit ba ñi cey wax lu ëpp wax ci lu ëpp ci daru suñu yaay Aisha tabarakallahu mu japp ci yalla tok kërëm ba kérok alquran sétal ko ba ko alquran sétalé ba nopi dafa yedd julit ni ne len tuuma suñ ko tege ci daru julit muy julit ni yow dang ko wara jappé ni sa bok ne waw man ndax li bu doon man dana ko def nga ne dedet kon duma ko def nga ne kon waji defuko sama benn wëllëri daf may wax ne ma sama baye daf ma wax ne ma bu fekke ne mas nga sacc ci sa dund mu ne bo gisé ko sacc bu ko yedd su fekente ne mas nga njaalu ci sa dund bo gisé ko njaalu bu ko yedd kon mu melni suñu jëlé suñu bop tek ko ci place kiñu tuumal kon dañu koy daldi jappé suñu bop luñu yéneewul suñu bop duñ ko koy yéneel kon dañu koy dindil tuuma ja motax alquran ni lawla iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayra ñu deluat setantal bi anfusihim moy yalla dafa bëgg ki ñu tuumal nga jappé ko ni sa bop japp ne tay mbir mi dafa melni ci sa kaw la dal té nit bopam rek la bëgg sama bop ma la gënal du bañ na la kon su fekke jappé nga ki ñu tuumal sa bop ragal na né dang koy dindil tuuma ci bu fekkon tuuma bi ci sa kaw la dal da nga nan du man kon nak neel du mom yalla ne kon lutax yeen julit ni ba ngeen déggé tuuma ji ci sayyidata Aisha téggel lu len ko tuuma ji rafet ñort lu dul ngeen rastax koko bu mu amati kon ñun fofu rek lañuy tek suñu tank ngir dégg alquran ay ndigeelam fasiyene ko jëf nanu rafet ñort ci ki nga xamne tuuma bi dal na ci kawam ak luñ ci mënti wax nan ci rafet ñort lolu moy waru geeru julit bi borom bi waxat ci alquran ni wa qulu lin nasi husna na ngeen wax ci nit ñi lu rafet ba taxna kon wax lu rafet da fay gën ndax bo waxe safan mën na la andil bakkar yonent bi neena man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut ku gëm ne al-akhirah amna ku gëm ne yalla amna te ëlëk lu way wax dañu lako atté néna kon na ngay wax lu bax té na nopi waxal yiw té nopi li ëpp li duggal nit ki ëlëk
safara du dara ludul bakaru lamiñam man waqahu allah sharra ma bayna rijlayhi wa sharra ma bayna shafatayhi dakhala aljanna yone ci binena ku yalla fegal njaalo fegal ayu lamiñ neena nga dugal janna mu melni bakari amna ci juroom ñaari bakkar yo xamne yonenti mu ko tuddé sab'ul mubiqat muy juroom ñaari bakkar yi nga xamne bo ci défé ben rek mën na la alak yonenti bi dina ngeen ko moytu juroom ñaari bakkar yoyu ba ci ñëk moy bokalek yalla ba ca top modi ray bakkanu julit te tay ko ba ca top ñettel ko modi njibar ba ca top modi dem di jihati ragal ba faf ne waqit daw ba ko juromel modi lek alalu jirim ba ko jurom ñaarel modi riba ba ko jurom manam ba ko jurom benel modi riba ba ko jurom ñaarel modi khas askor so xamne julit la muy qasful muhsanat fi dañ fi taxaw set riba bi nga xamne dafa bok ci mubiqat yi yonent bi neena façon riba yi bari na bul japp ne riba moy riba bi am ci alal rek amna riba bo xamne riba lamign la te neena bobu mo gëna fort mo gëna bon inna arbar riba shatmul a'rab yonent bi neena riba bi gëna fort ci riba yi neena modi nga ngab sa lamign di wax ci sa mbokk julit ay tuuma ak khas ak tabarakallah wax ju ñaaw nga koy wax ci sa daru mbokk julit neena lolu moy riba bi gëna reey te riba bokku na ci juroom ñaari bakkar yi nga xamne bo ci défé ben rek danaka duggu nga safara kon ci walu sonko lolu len ci wax ñu bayiko xel xamne wax deug yalla tuumal nanuko teggil tuuma ji nañu ko teggile won suñu yaay Aisha ba kérok mbir mi di leer ndax ab julit dafa war rafet njort ci mbokk julitam suné du man muné ko du yaw ba kérok nak muy xam lu wër ci né mom la bi ci dess moy ndaw si nga xamanteni joté nak mom wuri soxna aja sar ñu bari ñu ngi koy wax ne jigen ju bon la jigen ju woyef sir la gis nga ni yalla protéger deru goor nu ko raw la protéger deru jigen motax fi ci juroom ñaari bakkar yi nga xamne dañuy alak yalla waxul ne qazful denga muhsinin manam muhsinin yalla neena waxul ne khas goor nya sangewu dedet daf ne khas jigen nya sangewu te dafa am ci bakar yi yo xamne bala nga am droit wax ni ki nit ku bon la nga tek ci sa beut bokku na ci bakaru yallo jigen do ko gis ci barabu tuuma rek wax na yallo kat la jigen do ko gis mu and ak goor rek donte teju len ci ben nek nga na yallo kat la kon nak am na nuko l'islam terele te modi nga gis ak sa beut gis go xamne dafa fek ne ñaari awra yeen ñu ngay dugante comme ni tabarakallah bantu tusgal di dugge ci boutelu tusgal ba di genn kon fofu ñu ngi artu ñi nga xamanteni ñu ngi xass soxna ci diko wax lu ñaaw ne jigen la te daru jigen yalla daf ko protéger kep ko wax mudi jigen ne ko njaalo kat nga xam nga lu mu lay dikke modi ne bo jaamu won yalla temeri at yoyu yalla nanguko dañu koy verser ci compte ndawsi alalam lay doon mais donatul sa alal motax ñu ne
يهدم عبادة 100 سنة. أنا لولو لوكا جار نيكي أدونا بي دي جامو يالا دي جوك فجر دي ورد دي ذكر دي جانغ القرآن بن خيو خيو نيو nga boyal ci salami ne aja sarde nangam la sa compte yomul khiyam ñu jël lepp viré ko ci compte ndax baat bi ngi ko wax kon nañu moy ci piège bi nga xamné shaytané indi na ko ci réew mi té mu jëm ci walu tuuma ak yaqadar mu melni kon mbokk yi loolu leen di laye bir na ngeen def très attention ci ñaar ñi nga xamne joté nañu ñu bayyi tabarakallah justice bi def sen ligéy tabarakallah luñu génné nak na mom la su boba tabarakallah ñu xamne justice bi ci bopam mo né diiw mo am deug diiw ci mom la deug gi dal waye la tank lolu amagul yow bo dé julit nga mandu mu melni batay ñuy laye bir ñi nga xamanteni ñi am alal dañ leen di faral di jënd pour di leen di xex ak seen non batax ñu teural ay pexé pour mëna sossal seen non ci lu melni viol ak yu mel non lolu modi shahadatu zuur la fay ndaw si khalis ne ko dama beug nga fexé ba wét ak diw tuumal ko ne daf la don violé wala bo nga tuumal ko ci satch wala nga tuumal ko ci kray shahadatu zuur dara du ci deug wante dang ko def ngir khalis buñ la dik wala ndombal tank buñ la dekk yonnati bi sallallahu alaihi wasallam dafa tok ak sahaba yi sayyidna abubakar moy netali mu jek jek ne ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir xana duma len wax bakar yi gëna reuy mu wax ko ñett yoon sahaba yi ne ko bala ahakay yow yonnati yalla bi mu ne bank len sen baram bi ci ñëk moy bokalé ak yalla ba ca top modi dëngi sa ñaari wayjur dëngi sa ñaari moy wayjur moy mbacc sa bay wala nga sago ko wala nga mbacc sa yaay wala nga sago ko wala nga xass ko ci kanamu nit ñi tabarakallah ñaari bakkar yoyu dafa reuy bu ñëk bi moy yalla ni mo sonné ci dooma dafa bu doone day sonn hãn ak taranga bim ko defal yep mu gis doomu adama jël keneen def ko yalla diko jaamu yalla neena lolou munumako supporter motax duma ko balé way jur itam ni mu sonné ci doomam ak famu jaar ak doomam ba xalé bi xey taxaw di waxambaane moy muy xaar ci mom taranga ak orma mu dëngi ko ñaké ko xorna newna way jur bal doomam ci togn gu mel nonu nonu itam la taqal daru nit ki sosal ko di mel ko don jew ba mu ñew fekk la nga koy jew genn na ci yow rawati na ko xamne da nga taqal daram wax ci daram lo xamne wax deug yalla day tax ñepp genn ci mom ak metti yonenti bimu waxe ñaar yoyu mu wara wax nak yaqdar te moy sosal nit ki waxal ko lu amul fekkon nako bobu mom yonenti bi mu ngi sondu mais dafa jog tok ndax limuy wax wax dafa melni daf ko gëna ñor ñaari mu ñëk tuddu bokale ak yalla ak dengé sa ñaari wayjur ñettel bi dafa melni moko gëna ñor muné ala wa qawlu zuur ala wa shahadatu zuur bi len ñettel su ngeen yegul ma yegal len ne modi sedes nen te modi taqal sa deru bokku julit sosal ko lo xamne amul diko wax moy tandiko len sos moy tandiko len yaq der diko wax ba sahaba yi ne laytahu sakata akane xon mu nopi
ngir yeureum ko mais boba itam yonent bi mo ngi yeureum ki nga xamne dafa jël ay sos ak fen ak yaq der tek ko ci deru nawlem ngir yaq ko ci pench mu ne yaq ko ci keur ga mu ne yaq ko ci rew mu ne yonent bi di wax danger bi ci nek euleuk yowmal khiyam yow mi ko def lolo tax mu répéter ko ba sahabayni laytahu sakata ana lu waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam don répéter baat bobu xam nga lutax berina guerre bo xamanteni deng amna te shahadatu zur moko waral berina tabarakallah keur go xamanteni tay tasna shahadatu zur moko waral berina sey bu tas sa shahadatu zur moko waral berina tabarakallah mbokku ko yaqku shahadatu zur moko waral berina ku ñu wacce ci barab xañ koy haqam shahadatu zur mom moko waral berina deret ju touru shahadatu zur moko waral fu melni amerique berina ku ñu atté penda mo ray ko ti shahadatu zur moko waral motax yalla wax ci alquran ne fajtanibu rijsa min al-awthan washtanibu ka qawl adh-dhur mu dendale jaamu khurum ak sosal sa nawle aw mu dendale jaamu khurum ni mu foré nga xamné yalla du ko jéggalé té modi bokalé alquran dendale ko sosal sa nawle waxal ko lo xamné amul ngir ñu fay la ci alal kon nak yeen suñu ndawi rew ñi ci goor ak ñi ci jigen bu len nangu ñu duggal len ci pax mi nga xamne pax mu xoot la ci safara alal do ci man ti am do ko lek ci aduna lek gu neex te bo dewe dugg safara safara bo xamne do fa genn ba ila abadil abidin motax alquran wax ne ñi yalla gëreem moy ñi nga xamanteni fu ñu fekk yu mel nonu dañ koy teggi wal ladina la yashhaduna ad-dur wa idha marru bil laghwi marru kirama kon loolu itam ñu bayyi ko xel mo ngi ci rew mi takal gorñi wax ci seen derlu amul mo ngi ci rew mi ngir wuté ko alal ngiru kañaan ak soxor ngir itam tabarakallah wuté ko bëz ak daraja ya ca top baxul na ngeen ko moytu kon su fekke shahadatu zur amna shahadatu al-haq amna te moy sédé bu téggu ci dëgg sédé nak bu téggo ci dëgg da fay fekk né yow mi nga xamné yaay sédé mbir mi te fekke ko xam li xew na nga mandu ci ni ngay sédé te moy lo méré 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 nit ki tabarakallah bu fekke mo nek ci deug ne mo nek ci deug ay la yewen ma fekke ma gis ma xam wanti diw mi dey sama non la bokuma ak mom parti bokuma ak mom dara tay mom la gëna bañ ci ñi may bañ wanti nak wax deug yalla mom la nu togn lolu moy sédé bu tege ci deug kon sédé bu tege wu ci deug da ngay yemalé sa way ak sa non bu fekke ño joté ka ci am deug nga jox ko ko mom la borom bi wax ne wa aqimu shahadata lillah na ngeen am pastefu taxaw taxaw bu wir ci la ngeen di sédé te jëmmé yalla rek tax ngeen bañ ca wut alal bañ ca wut daraja bañ ca itam tabarakallah xex sa non sédé bo xamné dang cey xex sa non te xam nga ne sa non la nek ci deug kon yeen ñi nga xamné xam ngeen xew xew bi nu mu demé ngeen fekke ko alquran li la len digal moy ngeen sédé ngir jëm yalla waye baña sédé ngir ne ci parti bi la bok ngir baña sédé ngir ne da nga contre leader politique bi wala da nga contre ndawsi wala lenen wala sax dañ la cey jox alal motax borom bi ne wal ladina hum bi shahadatihim qa'imun yalla ngi tag ñi ko gëm ne ñoom ñi gëm yalla te ngëm ga wër neena buñu dé sédé dara te dëgg am ci mu ne dañ cey taxaw
taxaway bu deugar taxaway festif lutax neena ndax yalla rek lañ ci wut motax abdullah ibn abbas radiyallahu ta'ala anhu waxna ni su fekke shahadatu zuhur dafa bok ci bakar yi gëna reuy neena na nga xamne neub deug ci la ngay sédé neena ci bakar yi reuy la gëna bok motax borom bi ne wala taktumu shahada ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم يالا نانا نغال واي بولين نب سيدي سيدس دغ ليغا خام فككو موي لو وير غا خام كو خام كو وير سو لو تريبينال ووي لاج لا نانا وخال دغ تي باغا فن وخال تي يالا تخ تيتام نيغا خامتيني ñom le mbir mi concerné modi président Sonko wala soxna Gissar ñom ñaar bu len yoon wowe nañu wuy ci mom la alcorane wax ni wala yaba shuhada idha ma du'u ndax yow mi nga xamanteni yow le mbir mi concerné war nga wuy ci ña nga xamanteni fekke non ko wara sédé war na nu wuy tabarakallah kon bu fekenteni alquran sunna tekkunañu ki nga xamni dafa sédé sédé snen tekku ki nga xamanteni dafa warona sédé ci deug tabarakallah te sédé wul ci deug mu neub ko ndax ñaari responsabilité la yo xamanteni benn bu ci nek bi boko moyto mu defer pinch bi bu fekenteni tabarakallah taxaw nga jël ko ak say responsabilité ak say matuway yu mat seuk te moy sédé ci deug mu defer pinch motax ben sahabi la joon yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mata ashhadu ala al-akharin wa sang bi kagn lama l'islam may ma meuna cede samay morom ci luma fekke te xam ci lu wir yonnati bi ne ko ala misli hadha fashal mu dadi joxon jant bi mu ne ko mbir mi bu lere ci yow comme jant bi ni mu lere su boba na nga sédé wanté nak bu amé ay jéxi jaaxa xawa lëndëm ci yow téyel sa gémé aw iza kana al-amru wadihan ghaayat al-wuduh amamaka 'indaha fashar motax ñu né kon pour nga mëna sédé ci ndialo da fay fekk né boba ya gis ak sa bëtt mais du luñ lay wax nga dégg ci sa nopp kon réseaux sociaux yi bu féké mom nga bëgg basé wu ci né sonko moy na yagi toj comme yow nekulo won ci barab ba gisulo mandul lol moy li jadu tabarakallah kon lol la yonnati bi sallallahu alaihi wasallam wax ci ki nga xamne da fay sédé kon ñepp ay julit lañu nañu mandu ci suñu deru marom yonnati bi neena ñettay tax teñ ci am jam buñ ko moyto moy ko torul daratam mu bëgg la ko lekul alalam mu bëgg la ko waxul ci daram lu ñaaw mu bëgg la waye ko tor daratam mu mere la ko lek alalam mu mere la ko wax ci daram lu ñaaw mu mere la bi ci dess itam ci walu diine batay ñun ci lañuy waxe anduñu ak sonko anduñu ak tabarakallah soxna ajisa ñun l'islam lañu andal deug lañu andal bëgg itam ci réew mi jamm ñu bëgg def ben orientation pour kudib julit man cey ji sa bop waaw ndax ñaar buñu joté té yamuñu daraja dañuy jël deug jox ko ki am daraja déng daldi néwal daraja ki ñak daraja ndax wala sax da fay wax ni néw doole togn la bo xasse néw doole rek tabarakallah manam bula borom daraja togné itam yayi mujj rek perte lolou l'islam xamuko gis nga
Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ben bour ñew na ci Kaaba gi jotté faak ben baado la mbecc ko té moko tol Sayyidina Umar ne ko day fayu tabarakallah waji fayu tabarakallah bour ba mer ci ba génn ci l'islam Sayyidina Umar lu ci yonam bu duggé ci l'islam ndax l'islam ay ndamu ci sa kaw wala yaay ndamu ci kaw l'islam ah sa dugg ci l'islam kay ya ci ndam waye l'islam du ndamu ci yow ndax ya ci defaro ndax l'islam mom defaru na ba nopi mo ngi non motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam até won até bu mel non ndax sun yaay Aisha moko netali ci al mar'a al mahzumiyya mu don jigen joju nga xamanteni dafa saccion bokku ci quraysh bokku ci fami bu mak ci quraysh yaronte bi wara dag loxom wa quraysh yeb magi quraishina dag loxo bi de bu amé dana ñaaw ndax ndaw si dara jam ak fi mu bokk ñu né waaw ana ko mëna wax ak yonenti bi ba du dag loxo ñu né kenn dal leen ci yaakar muy Usama ibn Zayd ndax yonenti bi da ko bëggoon ba ñu ñukay woyé soppé yonenti bi biñu waxé Sayyidina Usama mu ñew wax ak yonenti bi pour yonenti bi bal ndaw si yonenti bi né ko atashfa'u fi haddin atashfa'u fi haddin min hududillah ndax da ngay ñaan intervention ci atté yalla daldi mer kanam nga xonku ciur mu daldi jup waxu ne bilal nodal nit ñi dajé ci jakk ji bilal nodd ñepp dajé ci jakk ji mu daldi khutba ne ayyuhan nas inma ahlaka alladhina qablahum annahum kanu idha saraqa minhum ash-sharif tarakuhu wa idha saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd mune yeen nit xam nga lutax yalla genn ci yahut ak nasaran ñu ne ko dedet mu ne ñoom dañu daan def bu borom barke sacce ñu bayiko mais su bado la sacce ñu daldi atté ci mom la yalla atté lolu tax yalla genn ci ñoom mu ne wa aymullah ma ngi giñ ci yalla ne law fatimata bint muhammadin saraqat laqata'tu yadaha mu ne giñ na ne fatima doomu muhammad bu saccion ma dag loxom hadith bobu akhrajahu muslim wan nasa'i allahumma melni kon nit ñepp yam ci kanamu luwa ba do la ak borom daraja ñoy yam ci kanamu luwa bu ñu joté nanu len atté ci mando motax sina abou bakr ibn siddiq radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamanteni yalla dogal na mu nek njitu julit ni gannaaw bi yonenti bi wacce liggey ci fukelu at mak ben tabarakallah ci hijriya dafa def discours bu am solo wax ak julit ni wan len ne yalla jital nako ci sen kanam wante taxul mu gën len ndax yalla moy fal bour mu ne kon nak su fekke ne rafetal na lima yalla jox mu di responsabilité bi mu tekki sama lox na ngeen ma jappalé ñu ngeen ma mëna jappalé bu fekke tek na ko ci yoon bu fekke ñaawal na nak na ngeen ma jubanti tabarakallah ndax jubanti bi ay xéer lañuy sanni ndax dañuy lak auto yi ndax dañuy xañ nit ñi dedet ndax dañuy jamarlo police yi dedet nañu ko def ci politique bu noble comme niko président Sonko don defé ci njël ben indi ay argument yu leer di wax wax ju leer lu am solo la té nak mu tek ko ci deug bañ ko tek itam ci nax peuple bi ndax falon nañu Ablaye Wade ci mer ngir rek na fi Abdou Diouf joggé ñu delu fal Macky Sall ci mer ngir rek na fi Ablaye Wade joggé lepp lo def ci mer defoko ci sago defoko ci tey defoko ci khalat lamu lay jural modi tabarakallah richu ndax at'ani min Allah wal ajlatu min ash-shaytan tayitam wolof da fay wax ne mere sa soxna bu taxé nga dag say wa yalla bu ngeen jubo nga yaqku ndax do to ko meuna tay jariñu buñu mere ñi fi nek ba tax tanewuñu sago de nga melni dañuy asalo rewmi diw dal na fi joge ku meuna jël rewmi baxna wala diw dal na fi joge wala ñu yaq rewmi
loolu itam wax dëgg yàlla diw moomu bu deewee wala mu jóge fi dem feneen, bu boobaa itam ñoo fi nekk fekk lottal nañ suñu réew tabaarakallaahu ci koom-koom, lottal ko ci ñàkk jàmm, lottal ko ci anarchie boo xamante ni tabaarakallaahu ëllëg ñoo koy wéetoo. Moo tax pour nga dimbali ki nga xamante ni moom nga fal dégg nga wala nga jubbanti ko dafay tegu ci xam-xam ak yar tabaarakallaahu ak itam ñaan ba yàlla mi nga xam ne mooy fal buur dindil la ko fi. Wante nag maa la gën di xaj day tax xaj yi bari, moom la Cheikh Sidi Hadj Malick si waxoon ne attakaalubu yuaddi ila taaddudil kilaab. Moo tax Seydina Abou Bakar wax ne fa inni qad wulliitu alaykum, man day jiital neen ma ci seen kaw, may seen buur tey di amirul muminin, di xalifa min dégg nga di xalifa gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waayante nag walastu bi xayrikum, gënuma leen. Fa in axsantu suma rafetalee fa aynuuni, na ngeen ma jàppale. Wa in asatu suma ñaawalee fa qawimuuni, na ngeen ma jubbanti. Maa ngi leen di xamal ne ñun ñëpp nanu andi ci dëgg te bañ di fen. Alsidqu amaana, dëgg mooy sécurité. Bu leen ma nax bu ma leen nax. Walkazibu xiyaana, fen nag mu ne war la, naxante la. Su ngeen ma fenee ma fen leen bir mi du baax. Moo tax ñu ne peuple bu ne yaay fal sa président, ñun ni ñu mel noonu la suñuy njiit mel. Seydina Abou Bakar ne kon nag maa ngi leen di xamal ne tey maa dëgg ak ku ame dëgg. Doon tey da nga néew doole ñu bëgg la xañ dëgg, danaa ànd ak yow ba nga jot sa dëgg. Wa daifu, ki néew doole ci yéen, fiikum ci yéen, qawiyun, ku am doole la indi ci man. Xata uriixa alayhi xaqa, ba keroog ma koy noppal ci jox ko xaqam insha allahu ndem soob na yàlla. Walqawiyu fiikum, ki am darajaak doole ci yéen, daifun, ku ñàkk doole la ci man, ku doye di la ci man bu fekkee dafa tooñ. Xata axuda alxaqa minhu, ba bu may nangu ak yelleef yi nga xamante ni moom la tabaarakallaahu ki néew doole am ci moom ma jox ko ko insha allahu. Mu ne na ngeen xeex ak seen bakkan, yar seen bakkan tabaarakallaahu, ndax jihaad ba ca gën a foor mooy jihaadu nafs. Mu ne kon laa yadaru qawmun aljihaada fi sabilillah illa darabahum allahu bidhul. Mu ne bu ngeen xeexut ak seen bakkan am yar bu rafet, mu ne seen bakkan da leen di yóbbu ci ngeen nekk ay nit ñu doye di dem ci ay barab yu doye di fa def ak ndoye di ba lu ngeen am ci xam-xam kenn dootu ko xoolati. Lu tax? Ndax da ngeen a nekk seen jaamu bakkan. Kon nag na ngeen góorgóorlu xeex ak seen bakkan, te na ngeen moytu bakkaar bii ñuy wax bakkaaru njaalo. Mu ne ndax siiwul ci nit wala am réew lu dul ba yàlla wasaare na fa ay musiba. Loolu leer na, gis ngeen musiba corona bi ci àdduna bi lan moo ko waral? Jox nañ liberté góor jigéen ñi, jox nañ liberté giwin yi, jox nañ liberté tabaarakallaahu yenn barab yi, ñu ubbi ko pour nit ñi di fa fo ba ci barabu massage yi. Jox nañu sax liberté caga bi ne ko carte ngi nii bu la neexee nga génn guddi jaay sa bopp. Moo tax musiba yi wër ñu ci wàllu gépp, rawatina corona bi, rawatina itam fitna yi nga xamante ni mu ngi xew ci suñu biir réew, te dara warul ko lu dul bakkaar bu ñaaw bii ñuy wax njaalo. Seydina Abou Bakar ne wala tashiicu, du siiw mukk alfaaxisatu njaalo fi qawmin, ci nit qattu mukk illa ammahum, lu dul ba wër na leen ndar leen kepp albalaau, neena musiba. Waaw, kon nag atiuni, na ngeen ma topp. Ma ataatu llaha, feek maa ngi topp yàlla. Waaw, kon nooy toppee sa leader boo xam ne ñu ngi ko fekk ci barabu tuuma nga bëgg a joxe sa bakkan, yaa ngi koy def ci erreur. Ndax boo deewee ci loolu fan nga jëm? Bu la yàlla ne koo doon défendre, nga ne ki ma doon défendre day dañ ko tuumaal ci barab, yàlla ne waaw barab ba tabaarakallaahu lu mu fa doon wut dafa doon faju. Ñu ne barab ba est ce que barabu faju la? Nanu xool li ñuy def bañ a nekk immaa. Immaa mooy altoppe. Sëñ Babacar nee na bu leen mel ni nag njengal. Nag njengal mooy groupe nag yooyu ngeen di seetaan ci documentaire yi. Waaw, dañuy dugg ci benn dex
ndeke ngandike jeesitan ci bir waaw gaay yu soobu rek nga soobu and ak ñoom ñu dem ba ci bir dex ga jeesit ya genn tabarakallah dana am ñu mucc waye ñu ci bari ndawalu jeesit ya lañuy nek seen reer rek seen añ ak seen dekk lu leen ci duggal moy top seeni morom te top ñu leen top ko am xel kon yow julit bi bul top nit ñi ci lañuy def dedet ki ngay top day fekk ne top na yalla su fek kontene tay par exemple president sonko yalla dogal na demul ci barab boba kon li lepp do xew antena julit la doomu adama la waaw doomu adama la dañu ko nangul waaw natu la dañu ko nangu tabarakallah wante nak na ci jange pour euleuk na ci ñeneen jange ñi nga xamantene ñu ngi laaj rew mi te rew mi itam jamaala ken duko asalo liñu bëgg moy tek ko ci loxo yu set yo xamanteni bu ëllëgé lañuy gëna soxla ci ñoom moy suñuy doom yi jàngé ci ñoom jikko ndax yonent bi neena ñaara ngi ni ci sama xéet buñu baxé xéet wi bax buñu boné xéet wi bon ñan la wax dénga ñi ngank réew yi yor ko moy al umaraa ak ñi nga xamanteni ñoy borom xam xam yi moy sëriñ ci ñoñu seen bakkar woyeful ndax zillatul aalimi zillatul aalam buram xam xam bu tarxise dafa melni aduna bi yepp tarxis motax sonko du ko ndaw du ko tuti du ko xamanteni lolou mu def dañ koy banaliser rek bayyi mu dem dede ndax da fay laaj rew mo xamne mo ci jite ilimanu jakkay jite ci khalife generaux yi tabarakallah jite ci jangou bi jite ci personnalité yepp kon nak liñu gëna xol ci mom moy walu jikko liñu gëna xol ci mom moy walu jikko sayna hasan al basri daan wax ne suma amon ñaan go xamne buma ko ñaané yalla nanguko mune ya mune ko ñi may jité ci aduna la koy ñaanal manam sama jité aduna moy bur bima jité ngir rek mu baña fakasalu def ak jombe kon sayna abubakar ne kon fa ati'uni ma ata'tu allah mune waye fa iza asaytu allah wa rasulahu suma moye yalla akub yonent ngal la waye fala ta'ata li alaykum bulen ma ci top kon nak no meuna topé ko xamné ñu ko sanni tuuma ci barab tabarakallah mu wola ci xex mu wola ci defante nga bëgg ko fekk ci lolu ba sanni xex tour deratu jambur wala nga sanni xex yaq alalu jambur tabarakallah suñu njitu rew yi duñu ay yonent suñu njitu rew yi duñu yalla yonent biñu am moy sayyidna muhammad limu wax mo ngi fi yalla ji ñu am limu wax mo ngi fi te modi alquran kon nañu delu ci alquran ku ñuy andal ci suñu njitu rew yi ñu and ak mom ci alquran ak sunna waye bañ leena top top sel maxa rek fu ñu jëmele rek ñu jëm fa dedet motax yalla wax ñu ci alquran ni ta'awunu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan dimbalante len ci ak mbax dimbalante ci luy defal rew mi dimbalante ci luy defal jikko yi waye nak bu len dimbalante ci bakkar bu len dimbalante itam ci nono diw sama non la rek ñew len ñu and xex ak mom defna bakkar soutenir len ma ci sama bakkar bi detet du nono yalla neena wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan kon nak doomu adama doomu njumte la so jume na nga jeggulo yonent bi neena doomu adama yeb neena def ka tu njumte lañu waye ñi ci gën moy ñi tuup te jeggulo kon nanu fexé ba defal rew mi wax ak ndaw ñi xamal len ne wax deug yalla fi ñu tollu ni len rek mëna defal rew mi modi xam xam bu and ak yar ak teggine bu fi xam xam kesse nekké te yar ne ko fi rew mi day yaqku luñu fi defal ñak yar dana ko mab ba mu yaqku motax xam xam ñukoy xéxalé ak yar enseignement da fay and ak éducation ñaari ministère yoyu
sen responsabilité ci rew wala ci aduna bi dafa reuy ba tax na nit ki nit ki do ko jangal non rek bayiko té liñu soxla ci yar mo upp liñu soxla ci xam xam ndax yalla taggewul yonenti bi xam xam mais yar la ko tagge wa innaka la ala khuluqin adhim mo melni kon yar bobu ñu jital ci jigen ñi ndax jigen dañu wax ne moy genn walu pinch moy genn walu société am ñu ne dedet jigen ci bopam moy société su baxé société bi bax su boné société bi bon ba taxna ci jangalem yoolent bi sallallahu alayhi wasallam ci yar jigen waxna ne ku yalla may ñaari dom yu jigen nga yitté wo sen yar bañu am yar ba tabarakallah nga duggal len ci negu sey ñu tok nango sey yoolent bi sallallahu alayhi wasallam neena lolu doyna aljanna en liggey bop rek doyna aljanna motax الأم مدرسة إذا أعدتها أعدت شعبا طيب الأعراق أم بوبو دوكو فيري ياي دا نان جيجين إيكول لا نينا بوكو ياخي رك ياخنغا بوبل سوكو ديفي نداو سيغا خامتيني مودي أجي سار بونيو كو ساني نونو رك نخ تباتال آيول من نونو كو ريكيبيري ndax jigen la te jihad xex ci jigen bu sheytane na ra yaq nga fexé ba mu defaru li ci nek ci yiwu yalla ken xamul numu tollu ndax gindi ben nit ku narona sanku reer waxuma sax jigen wante kumu daj narona sanku nga gindiko ba tek ko ci siratal mustaqim yonent bi neena mo gën aduna ak li ci bir mo melni kon budé jigen nak rawatina ba taxna gis ngeen ne aduna yaqaw nga xamne occident taxaw nañu pour yaq ndaw ñi taxaw nañu pour yaq jigen ñi motax nouvelle ordre mondial bi ngeen deg du dara ludul xex l'islam yaq jikko yi amna ben kurel bu ñu taxawal moy and defat jikko yi tabarakallah machallah kurel bobu yalna len yalla jappale ci rew mi sen taxaway amna solo xamna ne sax ma nga ci bir ma ngi gëreem soxna jëmb job ci France tabarakallah moma ci duggal di gërëm itam seen njit borom bi subhanahu wa ta'ala dafa bëgg ñu defal jikko yi surtout jikko yi jigen gis nga yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yalla dafa wax ay soxnaam ne len ya nisa an-nabiyyi lastunka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl فيطمع الذي في قلبه مرض يين ني سيك يوننتبي يامولا نك يينن جيجين لوتاخ داخ بو فكيه يوننتبي لا نيي خول غا خامني ورول ترخيص ورول جاد ماغي دغ كوميسير ابلاي جوب ليسان سي بن ديسكور مو واخ واخ بام سولو موني يين tabarakallah policier yi yeen bop saxar ngeen dafa am wagon yu top ci sen gannaaw ngeen lonk ko mune nak bop mom day fexé ba teggu ci ray bi baña wacc ray bi ndax neena bu wacc ray bi rek musiba am kon njit lu ne lolo wara nek sa taxaway lolo wara nek ci gis gis lolo nga wara bayyi xel ba baña wacc ray bi ndax kuy teuru kuy tegge ci ay xam nga ku melni Ousmane Sonko
nga xamne leer na ko ne ñu ngi koy teuro ay nonam ñu ngi koy teuro pour yaqal ko mu xam ko xam bu wër waxtane ko fu ne ba ne Ousmane Sonko wasil na rek tabarakallah la yakane duma ko deg te dana ko deg te sax dañuma andil leer bu toy xep ne ma ko jox kon kay koku xamon na lañu koy wajal kon su fekkenti ne manam dem nga ba yek ne say non nonu nga tollu ci ñoom waron nga bayyi xel yenn barab yi tabarakallah waron nga bayyi xel yenn barab yi waaw señ babakar mo daan wax ne kuy teeru kuy tegge ci ay mu ne même sax sa soxna su bëggee nga fasé ko mu lay teeru ci baatu fasé neena faso ci wuddu wa sax bu ko tuddu waaw kon su fekkente ne président Sonko xam na ni ñu ngi koy teeru ba pare mu dem ci barab boobu nga xam ne wax dëgg yàlla barabu tuuma la ba loolu dal ko fa dañuy gëm yàlla rek ne ndogalu yàlla la tabarakallahu wante daanaka suñu bu xalaatoon tuuti rek mënoon naa ñàkk mu mel ni aaya bi wàccoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di wax ak ay soxnaam ne leen yaa nisa an nabi lassunnaka ahadin min an nisaai in ittaqaytunna fala taxdaxna bil qawl fayatmaca alladi fi qalbihi maradun yéen soxna yi yonent bi yemuleen ak yenn jigéen ñi kon nag bu leen ñàkk fayda ci kaddu ba doxaan kat bi tabarakallahu xolam bi nga xam ne dafa feebar muy am xemmeem tef ci yéen di rëdd ay plan jëme ci yéen pour trompe leen aaya bi dañ koy àbb waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko Ousmane Sonko ne ko moom ci boppam waroon na xam ne bokkut ak sénégalais yi nga xamante ni amuñu benn responsabilité wala seen responsabilité àggul ci moom bi mu yor defe naa sénégalais lam daa leen koy wax moom dafa am feneen fuñ koy xool kon nag waroon na garder dignité am ak personnalité am ëppale boppam yenn barab yi ba ñi nga xamante ni ñoo koy lalal ndëgg sërax duñ ko mën a jekku moo tax borom bi ne waqul na qawlan maarufa nay def lu ñu xam di wax lu ñu xam di dem fu ñu xam waqul na qawlan maarufa mu ne itam waqarna fi buyutikunna bu fekkente ne farata taxawul na ngeen toog seeni kër kon leader bu mel ni moom bu du woon ak farata rek dafa war a toog ci këram wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula mu bañ a def li nga xamante ni moom la nit ku amul responsabilité di def te moo di lu toll ni couvre feu nga génn tabarakallahu di mel ni koy baraj baraji di dem ci yenn barab yoo xam ne ku la fa fekk du la naw kon la jaadu woon ci moom mooy li aaya bi wax wa aqimna assalata waaw na toog ci këram di julli di ñaan ndax ëllëg moom la nu war a jox réew mi muy ñaan yàlla musal ko yàlla sàmm ko tabarakallahu boobu réew mi tegoo ci loxoom mu mën ko yor tabarakallahu yor bu mucc ayib ndax réew mi kóllëre la réew mi jamaa la kenn du ko asaaloo duñ ko jox itam n' importe qui wa aqimna assalata wa atina azzakata wa atina allaha wa rasula bu ko defee mu fas yéene teg tànkam ci lépp lu yàlla digle akob yonentam lu tax ndax innama yuridu allahu li yudhiba ankum arrijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira yéen ñi war a yor sénégal li yàlla namm ci yéen mooy tabarakallahu maanaam tey ñun ki ñu bëgg mu yor sénégal li ñu ñaan yàlla namm ko ci moom mooy mu nekk nit ku set ci alal nit ku set tabarakallahu ci jikko kenn du wax ne yaa fi def njombe gi aaya bi dañ koo àbb waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla lii nga xamante ni tabarakallahu yàlla yéene na ko ahlu beyti rasul mu ñu nekk nit ñu set nga xam ne doo gis ci ñoom benn njombe
ñun yit lu mel nonu la ñu bëgg yalla ñu ko yalla may nga xamne day nek roy way suñuy doom di ca roy nga xamne tay nouvelle ordre mondial bi du ca bok waaw du nangu ak ngor jigen du nangu tabarakallah franc-maçon yi di fi am base ku mel nonu la ñu bëgg du nangu itam tubab yi yor ñu di ñu pamte pamte di ñu def lu ñu neex lu leen neex dedet tabarakallah mu melni su fekkente ne réew mi yàqu na yàqu goo xamante ni tey barabu fowukaay yooyu bari na fi bu ñu delloo ci ndaw si nga xam ne jigéen la dañ ko war a dabaatal yiir ko aar ko ndax wax ne ne way juróomu jigéen dafa génn àdduna mu mel ni dafa xaw a rate tuuti ci yaram yàlla na ko yàlla gindi teg ko ci siratal mustaqim tabarakallahu gindi mboolem ñi mu tollol aaj ak ñi ko mag ak ñi mu mag tabarakallahu ndax ca jamonoy ca doga am na ñoo xam ne daan nañu def lu niroog loolu ñu ko jiiñ ca foofu muy liggéeyi te mooy barab boo xam ne dañ faa tëj ay jigéen tabarakallahu di leen maanaam cagatuloo cagatu bu ñu maske buñu déguisé amon na borom bi subhanahu wa ta'ala wax na ci alquran ni wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtaghu arad alhayati ad-dunya wa man yukrihunna fa inna allaha min ba'd ikrahihinna ghafurun rahim amon na jif bu bon buñu wax abdullah ibn ubay ibn salul dafa amon jaam yu mu daan wala jaam bu mu daan forcé tabarakallahu ci cagatu di ci am xaalis yàlla ne bu mu amate bu leen di forcé jànq yi ngeen yor wala jaam yi ngeen yor tabarakallahu ci ak cagatu ngir mën caa amee xaalis mu mel ni fii ci réew mi am na ñoo xam ne dañuy jóge ca kaw ga ñàkk tax ñu forcé leen genre liggéey yooyu te cagatu bu ñu déguisé la ñu def ko ci kaw ñàkk pexe ndax amuñu te itam amuñu xel amuñu éducation bu tax ñu xam ne lii lu bon la lu ñu war a daw su ko defee ñu dugg ci kaw ñàkk pexe mu mel ni lu mel noonu bu amee maanaam bakkaar la boo xam ne yow mi ko toggoo di ko def yaa ngi yàq réew mi te loolu bëri na ci wax dëgg yàlla dëkk bi te état bu faible moo ko waral mu mel ni ñu ngi ñaan suñu gouvernement barab yooyu nga xamante ni yu mel nii mu ngi fay xew ñu dindi ko ci réew mi ndax tabarakallahu du jur lu dul ay musiba du jur lu dul ay bala te bokk na ci musiba ak bala yi leader bu mel ni suñu mbokk mu baax mi tey barab yooyu nekk fiir goo xam ne tey fiir na ko ba tey wax dëgg yàlla mu jur fitna bu rëy ci suñu biir réew ndax tabarakallahu jongama wéet ak moom mucc ca yombul cheikh sidi haji malick si daan na wax ni ñaar laa xaw a wóolu ci wéetaay ci diggante góor ak jigéen mooy wasin maanaam ki am doom wàcc ci taabal ji ak njulli bi ñu xarafal jongal ko mu wàcc ci taabal bi mu ne ñaar ñi daal laa xaw a am yaakaar ci ñoom ci ne seen xel demul ci njaaloo waaye góor ak jigéen fu ñu wéetee cheytaane moo leen ñetteel mag ñi sax dañuy wax ne golo ci taatu garab la benn yéeg na ba wàcc wala mu bëggoon a yéeg kon barab yooyu ñu ngi ñaan ñu teggil ñu ko fi man nag li ma metti ci discoursu président tabarakallahu Ousmane Sonko moo di ne
limu laaj borom xam xam bobu mu ne ko mën na ne damay japp ne borom xam xam bobu mu ngi bok ci ulama usu te yaron nabi sallallahu alayhi wasallam waxon nako ne mu jog jamono ne na borom xam xam yu bon yi di daganal lu yalla haramal neena da nga len xamé né aduna ngi bëgg jeex mu melni kon borom xam xam bobu bokna ci ñinga xamné tabarakallahu ño trompé président Ousmane Sonko ndax loolu ñuko wax jaadul du dëgg té lu haram la tabarakallahu mu melni dignité bi ñu bëgg ci suñu njitu rew moy innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin Ousmane Sonko dafa nek nit ko xamne xam xamam rafetna dinem rafetna tabarakallah mudi julit tabarakallah kon lu xam xam bi rafet lu diine ji rafet buñu sañon jikko ji gën ko rafet jikko ji gën ko rafet motax njit li nu gëna soxla ci mom mo di jikko waaw yonenti bi ne ki gën ci yeen moy ki gëna rafet jikko ci yeen mo gën ci yeen ci bay mo gën ci yeen ci nday mo gën ci yeen ci mak mo gën ci yeen ci njitum rew mo gën ci yeen ci iliman mo gën ci yeen ci serigne kon nak jikko joju le sayyidna yusuf wax bur ru tabarakallah egypte ne ko soma joxe rew mi ko am jikko la te ko am xam xam la mo me jikko modi li nga xamne moy sam xam xam moy sam itam diine ba taxna lepp lo xamne dañ ko tabax te tabaxuñ ko ci yar ak teggin tabaxuñ ko ci jikko da fay mujju rek yaqku lolo tax buñu dello ci alquran bi egypte amé crise nga xamni bour bi gentna juroom ñaari ati bekkor yo xamne lepp lo xamne amon nañ ko ci alal crise bekkor bobu dana ko lek mu jaaxle bi mu waxtane yonent yalla yusufa ne ko so amé confiance ci man su ngeen ma joxe rew mi man day dana sam rew mi limay jëk def moy sam seeni jikko ba duñu yaqale lu rew mi sam seeni jikko ba ñu gëm yalla ragal yalla yeureumanti ci seen biir ñu wañi nono bi ak saganti ak ekonti bi ki ëpp doole yeureum ki neew doole ba kiliftef mëna am ci réew mi kiliftef guy teggu ci ciofel baña teggu ci notel suko defé suma samé réew mi ci walu gogu ba nopi ma indi sama expérience xam xam ci naka lay gérer kom kom bi ba duñu yek crise bi mu wax ni qala ja'alni ala khada'in al-ard inni hafizun alim mu jital jikko tek ci xam xam nak hafiz da bay delu ci jikko alim bi delu ci xam xam ba taxna kon sulay yalla jitalé nga jité ñu bari yaakar la da ngay fexé ba dal am sabo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax né laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu man yamliku nafsuhu 'inda al-ghadab mune njambar nekul
ci fuxur fuxuri ak faxar faxari njambar nekul ci kuma saga ma fayu kuma dor ma fayu njambar nekul ci mer atake wala nga mer saga njambar mo ngi ci mer ba pare am sago mané maîtriser sa mer ba sa lamine du déborder sey cieur duñu déborder kon liñu yaakar ci suñu leader politique yi modi ñu am sago baña yaq rew mi xamné suñu sénégal gi liñu am aske stout liñu bëgg moy lu ci dolé ko waye bëgguñu dara yaq ci gis nga lo mom mu lew la do bëgg mu yaq muko damay indi ben histoire ci digënté yonent yalla souleyman ak ñaari jigen dafa am ñaari jigen yo xamne kenn ki domam dafa dé ñu bokk ben nek bu ñu nek mu jël domam ji dé teureulal ko jigen ji mu nekkal ci nek bi daldi jël domam ji dundu oof ci wétam bi mu yéwo ne ki dé du sama dom mu xol jigen jëlé ne ko sama dom nga téyé mu ne ko dédét ki sama dom la mu xolo ci xëccu bu metti ñu wara dem ci yonte yalla Suleyman mu attelen bañu démé Sayyidina Suleyman ci hikma bi ko yalla defal mu ne kom yeena ngi xëccu xalé bi té xalé bi ben la nanu xacc xalé bi ñaari cër kenn ku nekk jël ciram dem ciow li jeex ki jur xalé bi nga xamné moy yaay ji ndax mo wernu ko ne ki domam la dañ ko sacc ci mom mune Suleyman aje wul ni koy xaj comme mom insiste ne domam la bayena ko ko Suleyman ne ko yow ci sa bop ya mom xale bi ya ku jur ndax ku jur yeureum yow mi nga xamanteni nak ya nanguñu xaj xale bi jurulo kon del lol do mo jambur mu melni kon muy Macky Sall di Ousmane Sonko di ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xamne ay opposants len nek ay leaders yeen ñi xëccu réew mi képp ko xamne yaangi wote violence pour ñu tar réew mi tak na la leer ne do patriote te itam dafa melni do sénégalais ndax ko xol sénégal li fi nek ndax yeen leader yeb dem ngeen bitim rew gis ngeen li fi nek tuba bi ken yakatul waaw ken yakatul ñom ñep dañuy defal waye ken yakatul te danaka ci walu politique ñom lañuy roy gis ngeen li ñu yor day dolle ko wante do wañe ko ñun mom ci jamono ay Abdou Diouf ak Ablaye Wade li fi yakku ci rew mi ken xamul mu toll lak kari fi toj sénégalais yi fi tabarakallah ñetti fanni yi diñu liggéey deng yoy yep wax deug yalla képp ko xamné ca loola rek ngay woté dafa melni sa bëgg sénégal dessna ñi bëgg sénégal deug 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 moy ñi bëgg jambi sénégal dañu leen jaral sax ñu perte seeni intérêt ngir sénégal jëm ci kanam kon nak yeen xalé yi ngeen xamné réew mi ci seen loxo lay muccu té li ci ëpp solo ci réew mi moy nit ñi and nek ben yeenante jamm dundu ci jamm tabarakallah ñu defal jikko yi ba nga xamanteni tabarakallah suñuy doom dañu mëna am ndono lu baax lu ñu don ci ñun waye don ci ñun sagante don ci ñun rayante don ci ñun tourante deret wal a'yazu billahi yalmin ci yalla musa ñu delu rek di ñaax atté kat yi di len wax ne nanu maandu ndax itam nak maandu lu baax la borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ne yeen ñi nga xamanteni gëm ngeen yalla na ngeen dafa wutem tabarakallah ngir yalla di seede ci maandu te nak bañ nit ci
warul tax nga baña mandu sa digënté ak mom su amé dëgg jox ko ko su dëgg dalé ci kawam jëral dëgg ga ra tax ko ko yalla néna manu len ndax lolu modi ak ragal yalla mune ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamin lillahi shuhadaa bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى مملني برم بلم كتجي موي واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون جيس نغي ين أتكا دي لب لو خمن أتغنكو يالا دنكو أتوات نح موادي أحكم الحاكمين تي نيتي أتكا دي kenn rek ci dougal jann ki xamul di atté safara la jëm ki xam deug té atté wul deug ngir nonu ki muy atté bañ ko ngir alal juñ ko jox ger ko tax atté wul deug kuku safara la jëm kon kan mo jëm aljana moy ki nga xamné jang na deug xam deug atté deug té yalla tax koko aljana la jëm am nañu fi jitu won di ay atté kat tabarakallah ana ñu tay ñu ngi ci bir suuf ana maître kebambay mu ngi ci bir suuf ana messey mu ngi ci bir suuf yeen ñepp ci suuf ngeen di muccu ak ñun té bamel xatna té biru atté bokku na ci yi gëna 10 ngalla way bëgg jaajeufu Macky Sall waruleena gënal jaajeufu Yalla kon nak li lakhdari di wax rek wala yatlubu rida al makhluqin bi sukhti al khaliq bul sakku mukk ngeureumal ki Yalla bind ba tax nga merlo Yalla mi bind kon atteleen ci mandu su sonko amé deug jox len koko su ndaw si amé deug ngeen jox ko ko ñun loolu lañuy xaar ci yeen ñaari doomi rew mi leen nattu yalla dal na ci seen kaw ken xaru ko waye li la yalla dogal ndogul yalla ken mënu ko daw leleg sax mu melni da ngay yedd sonko liko waro wona dem ci barab ba waye mënu loon na ñak mu dem fa xeyna loolu la yalla dogal ci mom kon nak liñu koy ñaanal modi bu fekente ni tuuma la ju tegu ci sa kaw yal nako yalla setal su fekente ni lumu def la yal nako yalla djegal su fekente ni itam mo gën ci ñun ci rew mi ak numu mën ci démé yal nañu yalla jappalé ba mu top su fekke gënul walillahi khazainus samawati wal ard yalla limu am du jeex ñimu am duñu jeex kon nak ñu ñaan ko mom yalla tanuloko ñu bax ñimu am mo sétal ñu ke gën ci ñun mo tégal ñuko ci réew mi té jappalé ko jappalé ma kon mo melni mbokk yi ñun daal loolu lañ ci doon wax nañu déllu waat ci discoursu mak ñi fi jitu woon ku melni Alhaji Abdou jamu jamu daan wote diko wotal tabarakallah ci réew mi di wax wax ju baax di défar tabarakallah ba tay réew mi yeksi fi mu yeksi mujjé poussé mu réew rër gatché la subhanakallah buñu yaq suñu réew nañu bayyi justice bi def ligéyam tay itam ñu ñaan ko mu mandu def ligéy bo xamanteni wax dëgg yalla dana deppok li yalla bëgg seen bokk seen xarit seen soppé Cheikh Ahmed Tidiane ndaw mo doon waxtaan ak yeen rek ci mbir mi nga xamanteni xewna ci réew mi mudi doom rew mi bokku ci rew mi am ñuko sakku ci mom tabarakallah mu def ko te jëmmi yalla rek tax wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.